dafa am bés nabi sallallahu alayhi wa sallam gën gi mindeef nabi bésu it la woon nabi rombu xale yi ñu toog sañse ba jekk di foo di ree am ca ñoom ku beru di jooy ngën gi mindeef nabi sallallahu alayhi wa sallam woo xaale ba ne ko doom lu waral fa wooni say moroom nga beru di jooy xale ba daldi ni ko sama baay da àndoon ca xeex ba ak nabi sallallahu alayhi wa sallam defa ma weet jaaxle sama yaay sëy ak beneen góor mu génne ma nangu sama alal nangu sama kër ba maa ngi tumuranke di taxawaalu ak di fanaan ci mbedd yi mu toroxal ma bunduxatal ma sonal ma metital ma moo waral ci bésub it bi sama xel dem ci sama baay ma weet jooy xam ne su dundoon duma musa tumuranke naka noonu nabi sallallahu alayhi wa sallam ne xaale ba ndax bëgg nga ma doon sa baay Aïchatu doon sa yaay Fatimatu doon sa mag wa Aliyu nak Hasan ak Huseynu doon say mag xale ba daldi ni ko ana kan mooy bañ ya Rasulullah nabi xale ba daldi ni ko ana kan mooy bañ yaa Rasulullah ngën gi mindeef ki gën te kenn gënu ko Xuraysh yaay seen geer Banu Haasim yaay seen baay ana kan mooy bañ nabi naka noonu nabi yóbbu xale ba këram taaral ko mu dellu si taaru lool ñëw moroom ya naan ko sa taar bi ak sa leer gi nga àndal wute naag bi nga fi jóge danga mel ni ku judduwaat xale ba daldi ni leen yoneen bi laa dajeel mu laaj ma lu may jooy ma wax ko ko mu yóbbu ma këram kon man Rasulullah moo tax Aïchatu doon sama yaay
Fatimatu doon sama mag wa Aliyun ak Hasan ak Huseynu doon samay mag xarit ya daldi ni ko yaa nabi suñu sañoon suñuy baay dee ca xare ba ndax yaa Rasul